di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay te di leen ñaanal jàmm yi ñëpp. tey ñii bëgg a xamoon ki nga xam mooy Thioune Boutique tey soo ñu doon wax kan mooy Thioune Boutique loo ñuy wax. waaw ginnaaw bi ma sant yàlla nag jullit ci yonent bi di sant samay waajur di sant di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké yàlla yàggal ko fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal xalifa Baye Fall yi bala ma comme que Sa Touba dafa yàkkamti balaa dara xew damay wax ci moom ndax Sëñ Abdou Lahad dara wax naan sama waa góor gi tuuti na waaye du ma ko wax ku ma deful dara moom daf maa teete yàgg ak man muy dipp bi may dawal saret nekkoon tëli bees lañ xamante woon muy nit ku baax nag nit ku ñàkki ñaan nit koo xamante ni sama cant gi ma doon woote Touba dafa date bi dafa sori woon ndax boobu benn programme ñu amut mais dafa jóge Dakar def délégation ànd ak Sëñ Bada Kiimaan ak ñoom Pape Aziz ñëw sa cant ga yëkkati xaalis bari maye ko fa yëkkati xaalis bari jox ma ba pare toog ba cant ga jeex loolu moo tax moom ma koy remercier ndax dañoo yàgg man ak moom mu nit ku baax nit koo xamante ni jafe na ci sëriñ si dafa am benn jour benn kilifa gu mag woo ma kilifa gu mag nag laa wax ci réew mi boobu la ma Macky Sall woowoon pale bi ma fa demee kilifa gi bi ma woowee ne ma numéro Sa Touba laa soxla ma ne ko bala ma laa jox numéro naa ko bi ma ko woowee ne ko Sa Touba kilifa gi la soxla de nangam wallaahi la xasim barke Cheikh Abdou Lahad ak yàlla may Touba dana bu ko jox sama numéro ndax man du ma ànd ko jubut billaahi wallaahi wal xasim te kilifa googu ay millions la ko bëggoon fay de am lu ma sant ma ne ko xaaral ma ko Sa Touba pare bi ma ko waxee dana bu ko jox sama numéro ndax man ci ak jub laay dox wallaahi la xasim yàlla rek moo ma tiim kon ku mel noonu du toogee ngeen jàllale message yu mel noonu faaw nga wax ci moom muy nit ku baax nit la ko xam Touba la dëkk di suñu xarit di suñu lépp duñ ko woowee dañuy wuyu dañuy ñaanal dékkatib xaalis dañu ko jox tabaski yi passé xaalis bëri la ma yónnee weef na ma séddale ko influenceurs yi Touba yi ma woo gaa yëpp ku ci nekk la nga ci war a jot ma yónnee la ko moom mi xam na ci dara te bëggut ñu wax ko kon ku mel noonu du toogee ñëw egsi faaw nga toog waxal ko lu baax parce que comme que lu bon li la ñuy jël di ko wane ci internet bi yu baax yi dañ ko war di wax loolu képp moo tax ma ne ko toogal kon ma wax li ma xam ci yow doo ko continuer sama interview di nit ku baax nag nit koo xam dara umb ko ci man keroog ba may dem ci Macky Sall wër na Serigne Touba mi ngi nii dama ko woo téléphone ne ko président Macky Sall moo ma woo wax ko ci lépp mu conseil ma la ma cay conseil ma jëfee ko kon nag nit ku baax la Sa Touba ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko suñu borom sàmm waaw di ko ñaanal baax yow suñu waaye nga suñu lépp nga loolu moo nekkoon kàddu yoo xamante ni faaw moo ko ceew doo continuer émission bi jërëjëf. léegi Sa Touba balaa muy dem mu sàcc quelques cadres rek. waaw dañuy santaat yàlla rek jullu ci yonent bi di gërëm suñuy waajur di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké Bassirou yàlla sama borom bi yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér ak mboolem kilifa diine gu nekk ci réew mi di ñaanal itam borom bis bi nga xam ne tey moo tax ñu ñëw fii muy sëñ Cissé borom tawféex di ko ñaanal yàlla gan gi nga xam ne tey moo ko gane si ba tax ñu dajee fi tey yàlla na ko yàlla def mag mu am diine am lislaam ci daraja yonent yàlla Muhammad barkeb Serigne Saliou suñu sang ba wax dëgg yàlla muy nit ku baax di suñu nawle di suñu xarit di suñu lépp ñu bokk lu bari vraiment sant nañ bu baax kontaan nañ di nuyu cuun mi comme ni mu ko waxee rek maag moom ba dara du dara la ñu bokkoon dëkk Touba ak 5 tonnes mi ñun ñëpp ñu bokk dañoo bokk luñ mënta séddoo mooy dañoo bokk Serigne Touba Khadim Rasoul ndax 5 tonnes mi Touba la dëkk doon sama xarit doon sama waaye doon ku ma jox cër nag bu ñëwee Touba day ñëw ba sama kër seet si ma wax dëgg yàlla muy nit ku baax itam nit koo xamante ni man wax dëgg yàlla dama ko jàpp te Serigne Touba rek tax ndax moom lu mu wax rek Serigne bi la waaw cuun moom it dañ koy ñaanal yàlla vraiment mi ngi dund mi ngi ci liggéeyam mais teewul chaque jour mi ngi dund ak doomu aadama yi loo xam ne seen xol mi ngi sedd mooy ñi am stress wala ñi feebar wala ñi ne ci jafe-jafe cuun mi ngi def ay vidéo yoo xamante ni tey ñun dañ koy seetaan di fàtte sax seen jàngoro di reetaan seen xol xam nga ñuy firi te loolu wax dëgg yàlla yonent bi bëggoon na koy bégloo jaamu yàlla yi te moom mi ngi dox ci loolu kon nañ koy ñaanal yàlla rek li mu bëgg ci àdduna moo ko xam yàlla na ko yàlla defal di nuyu itam bàyyi jilim sëñ Saliou mii nga xam ne moom maam ba ñuy jàppante Serigne Saliou rek moo taxoon ñu jàppante boobu ay affaire journaliste yi yëpp amul ndax que ñun Vieux-Top la ñu xamante woon ma daan ànd ak Vieux-Top ci lu bëree bëri mu doon waayam ci lañ jàppante woon man ak moom ma xam ci moom nag bëgg Serigne Saliou yëmalewu ko ak dara muy nit ku baax ku gëm boppam nag ku diñ ci boppam di ko ñaanal yàlla ci barkeb Serigne Saliou yàlla na ko yàlla dénk taraangay boppam milliardaires yi sëñ Tuubaa yi sëñ Mountakha di wax yàlla na ko ci yàlla boole ci barke Cheikhul Khadim ak mboolem ku ne ci jotaay bi ndax buñ sañoon murit yëpp am ndax ñu mën a gën a liggéeyal sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax ndax ñun sëñ Tuubaa rek lañ am sëñ Tuubaa rek lañu am ñu ngi santaat bu baax di nuyu makan sama xarit fan yëpp mi ngi nekk sama kër Touba wax dëgg yàlla muy nit ku baax saa yu tegee tànkam Touba daf may woo téléphone ñëw ba sama kër ñu toog yéen dondoo maag moom fanaan
ñu jógewaat fa dem màggalu Daaru Salaam gi ñoo dem nekkandoog Baye Baaxem di ko nuyu au passage Baye Baaxe Mbàkke borom Daaru Salaam muy nit ku baax sëñ Abdou Baaxe yàlla na ko yàlla fay sëñ Abdou Baaxe yàlla na ko yàlla fay nit koo xam ne saa su ne day wàcc boppam di la yëkkati moom saa su ne rek ñi xam Baye Baaxe ñëpp xam nañ ne noonu lay dundee mbokku taali bi bu mu gis bokk ak yow Sëñ Tuubaa rek su la gisee moom da la yëkkati ci kaw wàcce boppam te moom mooy dereti Serigne Touba kon yàlla na ko yàlla fay yàlla na ko yàlla defal mu am ngërëmal Serigne Touba di nuyu sama xarit ya ma xam ne ñoom laa fa dajaloon yëpp ku mel ne maam Cheikh Babou Cheikh Mbacke ja ñoom góor a bàyyiwuma kenn rek wax dëgg yàlla sant naa ñëpp gërëm ñëpp sëñ Daawur maa ngi koy ziar baax a baax wax dëgg yàlla muy ay nit yu baax yoo xam ne damay ñëw ñu jël ma teg ma foo xamante ni maanaam dafa ma sax dépassé ndax Baye Baaxee mbooloo mi li muy bari makan mi du ma bàyyi ma fenn dafa jékki-jékki seppi ma ci biir mbooloo mi dugal ma ci néegu boppam bi man ak moom ak yàlla ak sëñ Daawur ñu seq lu bari waxtaan lu bari mu fonk ma nag ma xam fi ma teg ba ma demee ba war a ñibbi ci biir baas bi ñëpp gis nañ ko daa jóg ànd ak man ba ci Xaarim Gueye ñu taxaw teral ko ngir sëñ Touba ba pare ma door a jénn ma gunge ma kon kooku am na fa ma teg maa ngi koy ñaanal ci barkib Serigne Touba bis bi muy defal maam Cheikh Anta borom gaawaan yàlla na ko gën a mën maa ngi sant sama gaay yëpp bàyyuma kenn wax dëgg yàlla dama xaw a jàpp ni am ay gan yu mu bàyyi kër gi rek waaye amoon naa yéene yéen doon doog yéen ba ngoon jot barke Serigne Saliou sant naa leen. dañuy laaj tuuti rek ku ne Sa Touba ni nga ki nga xam ne mooy Modou Xarañ Lo tey moo jëm si combat contre Siteu. waaw comme que tey xew moo ñu fi indi nag bu ma sañoon rek ñu concentré ci xew yi te ci kàttanu Yàlla am naa yaakaar ne Modou dina fi yegg si léegi bu ko defee bu ñëwee moom incha allah rek boo ko ci laajee xañ na mun na la ci tontu waaye comme que man xew bi ma tax a jóg moom wax dëgg yàlla dafa bëgg ñu concentré ci xew bi rek ba mu bañ amaat yeneen jotaay yi ñu war a yaatal incha allah bis bu ngeen fekkee sama kër rek ba ñu war a yaatal ci yenn jotaay yi boobaa lu ngeen mu laaj rek naa ci tontu waaye tey dama sol sama dàll ngir jullit ak mbokku taalibe gi nga xam ne moom lañ bokk boole koog mu doonaat sama nawle doon sama rakk muy sëñ Cissé ñoo bokkoon nekkoon Touba nekkandoog ci Baye Jili Mbàkke borom léegi mu yar ñu nag am lu bëri lu mu def ci ñun tey ñu ngi koy sant bu baax a baax Baye Jili Mbàkke yàlla na ko yàlla fay ci barke Cheikhul Khadim incha allah dinañ gën a yaatal bu soob yàlla maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp bàyyuma kenn vraiment sama xol sedd na trop sant naa leen gërëm naa leen jërë ngeen jëf yàlla na ñëpp am jàmm barke Serigne Saliou. jëf ki nga xam mooy Sa Touba moom gis nga kàddu yu mu yëkkati si xaritam si ki nga xam mooy doom ndeyam kii di Thioune Boutique mais Thioune Boutique ñu ñëw tuuti mais idée bi nan la ñëwee. waaw maa ngi leen nuyuwaat baax nag di leen siyaare baax di leen ñaanal jàmm waaw idée bi nag moom ni mu ñëwee mooy mi ngi ñëw ci sama xarit sama lépp muy Moustapha Mbaye sapar di sama xarit ci moom la idée bi ñëwee ak beneen xale bu jigéen bu ñu doon wax Ndeye Ndiaye waaw ñoom ñaar ñooñu daal ci la idée bi ñëwee ba affaire bi egsi fi yëpp daal. ñu gis Thioune Boutique day woo ñi nga xam ne mooy di leen yaa yu bëri. ñu toog ñu ne li nga xam ne mooy scénario la maanaam day waxtaan ak ñoom ba pare. doog leen a woo mel ni si yéen nete. waaw adduna moom xam nga moo doon loo xamante ni rawatina ñenn ci sénégalais yi dañuy jàpp ne toujours lii mënta ne ndax ku ci mel ni bëri nañu ma woo ñoo xamante ni tey amuñu jot. am na ñoo xam Sa Touba bi moo ma joxoon seen numéro ku ci mel ni suñu papa Mbaye Peex nga xam ne avant ma ko jot rek tegal naa lu mat ay 4 jours di ko woo ku ci mel ni Kouthia bi ma ko teg naa ay fan di ko woo ku ci mel ni Saneex bi ma ko tegal naa ay fan di leen woo xam nga ñooñu amuñu jot goo xam ne dëgg naa leen damaa bëgg ñu teg nangam koo ko jox sax da lay coupé ndax amuñu jot googu moo tax koo ci waree da ngay mën a gaaw teg sa scénario ba nga xam ba yow doo ko waree da nga koy mën a gaaw jàpp ko dinaa teg scénario nag scénario bi may def nag mooy bala ma laa woo dinaa xalaat man du ma la wooy la laa la war a wax man loolu mooy sama scénario dinaa xalaat kii lan laa ko war a mën a wax ba jàpp ko doog laa woo jàpp la mais en tant que nag di woo nit naan ko defal lii du ma la wooy defal lii non non loolu moom yow mii sax du ma la ko wax du ko def yow mii du ma la wax ne man la Thioune damaa bëgg ñu def da nga am non non du ma ko def waaw parce que moo jot googu waaw moo tax sénégalais moom ku ci nekk xalaatam rek lay waxee. te ñu gis ki nga xam mooy Thioune Boutique succès bi. koo woote Thioune Boutique am na ñoo xam ne dañuy tëdd ba si laal hôpital sax mu romb sax ñu seetaan li nga xam mooy Thioune Boutique. tey yëg-yëg boobu wala engouement boobu noo ko gisee. waaw man moom Sëñ Tuubaa dafa def man Baay Faal laa man gëm ma ay succès ay nongu noonu man yooyu néew ma ci parce que yàlla dafa dogal benn mbir boo xamante dafa am mooy suñ borom dafa bëgg doomu aadama lu mu bind doomu aadama moo ko ci gënal te doomu aadama yi bis boo leen jaayee succès suñ borom wàcc la ndax moom moo ko wax boppam moom moo ne képp koo xamante ni Sëñ Tuubaa moo ko wax nee na képp koo xamante ni yow doomu aadama
nga jël nit ñi nga suufee sa bopp si ñoom suñ borom moo la yëkkati ba sa daraja yëkkati ko waaye nag heure boo yëkkati ko ci kaw nit ñi suñ borom suufeel la man moo tax ëmma lu nit ñi te niñ mel nit ñi ñoo la ko def nit ñi ñoo lay seetaan ñoo lay partagé ñoo jël sa vidéo di ko isati ba nit ñi di la xam ñoo yëkkati seen xaaj di la ko may mais ñooñu doo leen jaay succès yow kan nga kon xanaa kon yow ay xara lay seetaan man léeg-léeg la ma ko wax gars yi dama naa ne man dama dem fenn di takk masque ku ma woo dinaa la wuyu barke Serigne Saliou du ni may waxee yow nii mënumaa xëy soo ba ngoon jot sama téléphone encaissé wul ma 200 messages appel 200 appel barke Salatul Fatiha damay dem ba sax damay am problème wuyu leen mais damay wuyu ba sonn gisoo comme li ma la wax nii mi ngi nii damay xëy damay wuyu ba sonn parce que suñ borom moo ko def mënu ma ci dara suñ borom moo ko def ñoom ñu bëgg la loolu mënoo ci dara waaye nag duñ la bëggee pare da nga leen koy delloo bañ xam ne delloo nga leen ko waaw loolu rek la nag tey suñu ñëwaatoon tuuti vidéo yi ngay def ban jour nga njëkk a xam ne kat vidéo bi percé na dugg si xolu sénégalais yi waaw man nag yàlla dafa dogal bi may commencé damaa njëkk a woo benn xale bu jigéen bu ñuy wax Ndey Njaay fekk boobu xale bi daa ñëw leb ma benn nana bi ma lebee nana bi fay ma nag waaye bi ma fayee benn jour ma gis ko mu rom ma gis ko muy waaxu met ma xam ne kii tey nekkul daal nekkul bopp bi am na nekkul ma gaaw yëkkat sama téléphone boobu rek di ko tooñ daal tegu jël beneen bi ne ko allo Ndey Njaay mun naa man ko yow dama fay moom la laa lay fay ma ne ko sama nana bi nga fi jëloon mun ma waaye xanaa ngaa dof nana ma fay la ko daal di waxee mer nag léegi bi ma waxee mer ma jël vidéo boobu nag isate ko bi ma ko isatee gars yi di reetaan di ma envoyé ay ree ma jëlaat vidéo bi moom mu envoyé ko mooy mu isate ko nit ñi naan ko waaye kii kal la ma jël vidéo bi nag wax benn ba ubbil ma compte TikTok booy ubbi ko ma dugal ko ci bi ma ko dugalee nag nit ñi di ko seetaan beneen jour bi ndeysaan mbay sapar maa ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko te xaari ko àjjana mu ñëwoon sama bitig boobu sama mag la xamanteel bu ñu wax coon chauffeur taxi mu ñëw bitig ba oto bi kii yoon daal di xotti yéen mu ne booy àll fa puso wëñ ma àll puso wëñ mu daal di ñëw affaire bi bi mu ko ñëwee ba dem ma ne xaaram woo ko moom it fayee ko ci laa sampe daal ko ne ko allo sëñ bi na nga def mu ne waaw man kooku mbay mu ne man ko sama mën nga ñëwoon sama bitig léegi mais yow puso ak wëñ bi ma la jox fayoo ma ko mu ne yow booy loolu da yaakaar na ma ko may ma ne ko non muy ma la ko da may fay mu ne yow booy yaa tiit affaire yooyu noonu xas ma jël vidéo bi dugal nit ñi commencé nag di ma woo naa ma booy xaar ma yónnee benn numéro nga wol ma ko di ma jox ay numéro may woote di woote ba idée yi nag du ma xalaat tëddee guddi gars yi jox ma benn numéro ma ne loolu lu muy liggéey nga wax ma nangam rek ma xam li ma la war a wax du ma la woowee ci lañ demee ba suñ borom dogal tey mu egg fi yëpp waaw mais tey waaw ndax affaire yi gis nañu ku si nekk di nga dund lu la naqari di nga dund lu la neex tey ñu commencé li nga xam ne mooy si li la neex ban anam nga toog nga wax benn vidéo boo xam ne nga carrément ne vidéo bi kat neex na neex xeetu neex boo xam ne Sénégal yëpp nga koy cons waaw manoom vidéo yëpp ma neex waaye xam na bi ma mujjee dugal nag muy borom mayga bi mooy vidéo borom mayga bi biñ ki woon 28 te ma doon woo benn waaye boo xamante ni dañ ne woon ca mayga bi lay reere booy ko ñoom jox ma vidéo boobu moom waaw vidéo bi moom bokk na ci li ma dajji loolu ndax vidéo dama cee lekk téeméer junni parce que vidéo bi mu commencé daw rek ku ñuy wax Souley Diagne ndeysaan dafa maa woo mu ne ma damaa rey ba sama ronkañ war foo nekk tubaab ma teg ko mun ma ñëw sama kër ma ñëw mu yëkkat téeméer junni may ma ko muy Souley Diagne di ko nuyu baax di nuyu soxnaam maa ngi ko nuyu baax vidéo bi daal bokk na ci vidéo yi ma gën a neex mais vidéo bi nga xam ne nag xaw naa cee woon am jafe-jafe mooy vidéo bi ma woon sama pap Mbay Peex moo tax ñi doon wax naan ci ndey kompaloog nangam ñu si bëri dañoo biñ ko defee biñ seetaanaate vidéo Mbay Peex bi xam nañ ne mooy la parce que vidéo Mbay Peex bi dem naa ba jot ci plainte mooy bi ma woowee sama papa Mbay Peex vidéo boobu moo doon ko vidéo bi ma gënoon marqué ci vidéo boobu ñu bëri ndax dañoo toog réseaux sociaux fu nekk cun bitik li mu def Mbay Peex war ko woon def Mbay Peex waaw li mu def kii ndax war na jox Mbay Peex li nga xam ne mooy cër bi waaw parce que vidéo boobu noonu dem naa ndeysaan ba am ñu ko jëloon sax envoyé ko Adamo ak Sokono SRS ne leen cun bitik ni mu def Mbay Peex mag la waru ko def Adamo envoyé waat ma vocal yi soxo tamit ne leen booy bi day kaf Adamo ne leen booy man la njëkk woo man woo na ma appel jàpp ma man dama koy seetaan li mu def dara nekku ci waaye Mbay Peex nag li ko tiitaloon mooy dama ko woo téléphone bi ma ko woowee ne ko salaamaaleykum maa salaam man ko kooku Mbay Peex mu daa ma ne ko ñin la xale géwal yi dañoo dajale woon benn 3 millions di def chaque année ñu jox ko benn paa géwal ren nag yow lañu ko bëgg a jox Mbay Peex ne ma dama doon génn waaye mën ngeen a ñëw léegi ndax damaa waroon a génn waaye dinaa leen xaar ma ne ko fu ñu lay fekk mu tegtal ma ne ko waa baax na ñu ngi ñëw mu ne dama doon génn sax waaye maa ngi leen xaar nii ma ne ko duñu la ko joxe pare sax dañoo defaale ay social ndax dañoo am suñ benn waajoo xam dafa nekk ci hôpital Janatu manque problème mu rein léegi nag ñu soxlawaale rein duñ ñëwee duñ la joxe 3000 pare da nga ñuy daggal sa benn rein jox ñu Mbay Peex nag daggal may saaga wa doy daal di coupé léegi bi mu coupé nag ci la woowee benn commandant bu nekk Janatu ne ko dafa am ne ko ñi def sacrifice ñoom woo mooy ñi laaj rein yi day def sacrifice woo nañ ma téléphone di ma laaj samay rein commandant bi tamit daan ne ko jox ma numéro mu jox ko sama numéro commandant bi daan may woo ma coupé ko mu daan may woowaat ma coupé ko commandant bi daan may focal ne ma
booy na nga def xamutoon dama la mu ne ma booy ñu ngi lay woo rek booba léegi jëloo sa téléphone wuy ma appel vidéo léegi ma ne ko yow la kan mu la man la commandant xam ma kan bi ma ko waxee ma ne ma naan xaaral daal kuyu appel vidéo bi ma kuyu appel vidéo nag gis muy commandant bi ma gis ko fi mu toog yooyu ak policier mu ne man la commandant naa xam rek gis ma toj ni ma mais cun ko ne yaa doon mbay peex mu naa mu ne boo yow yaa saay-saay ne ma mbay peex bi mu ngi laaj numéro commandant bu Mbàkke mais bu ko leeral dara du la wooy bu ko jël bu ko leeral dara mën ko d'accord diggante boobu nag li taxoon Cheikh Sarr jàppoon ma jamono jooju loolu moo war a Cheikh Sarr jàpp ma ndax bi mu coupé Oustaz Mouhamed damaa woo ma ne ko commande expliqué ko Oustaz Mouhamed ci la gars yi woo Cheikh Sarr ne ko wool cuun doo ko wooy di nga ko jàpp ndax instant commandant yi ñu ngi koy woo léegi nag ci laa coupé tuuti Cheikh Sarr woo ma ne ma man la commandant ndàngam man tamit fekk commandant ba woo na ma ne ma commandant bi doon la woo affaire yooyu dajee loolu moo waroon Cheikh Sarr jàpp moom léegi nag bi mu affaire yi jàllee nag ci la mbay peex commencé ndeysaan woo ma këram ma ñëw mu yëkkati xaalis may ma ba pare heure bu wàccee woo doomam ne ko jàpp leen ma cuun ma xool ko mu jàpp tey dem na ba di ma siifur waaw te ñun loolu lu mel noonu Sëñ Abdou Karim da ci wax lu am solo ndax ndeysaan maa ngi ko nuyu nii ndax maa ngi ko gis ci fa salle bi ñu nekk nii Sëñ Abdou Karim dafa am ab daayira bu ko mos a siyaare si ñaar yëpp mi ngi sama contact ak ma dugal biñ ko siyaare si am ku ne ko ñi ne Mbàkke dañoo bëgg nga ñaanal ñu si wàllum réseaux sociaux yi ndax da ci am ay xale yoo xamante dañuy wax seen kilifa yi ñaanal trop Sëñ Abdou Karim ne leen dem leen ngeen seetaane Cuun Bitik ñu ne ko mu ne leen dem leen ngeen seetaane xale bi ñuy wax Cuun Bitik kooku de li muy def neex na te du dépassé kenn bi ma waxee loolu fekkee ma jotaay bi ñu vidéo ko yónnee ma ko ñu demaat ay fan Sëñ Abdou Karim toogaat ñaari fan génnaat ci salle bi woo bëkk néegam yi kenn ne leen Sëñ Ablaye Banaana ne ko génne waatal moom xool ki Cuun jàpp tey ñu génn waat vidéo yi ndeysaan vidéo yaa ngi sama téléphone ñu génn waat vidéo yi Sëñ Abdou Karim di ko seetaanaat di seetaanaat vidéo yi kaay vidéo ko yónnee ma booba léegi nag ma am yéene dem fa te mënuguma faa dem kon moom tamit maa ngi ko nuyu baax di wax ñi li ñuy def kilifa yi dañ ko seetaan waaw ñu ci bari nag waaw tey maanaam def nga lu